ju baax ji toog di sëñ Fallu ak ñi topp ci ginnaawam ñëpp jëfam ak xëccoom ak bëggam lépp sëñ bi xam na ko teg na ci bëtam téléphone yaay nii ku xool di nga ko gis ku làmb di nga ko daj ku séen di nga ko séen te fu mu mës a jëm nag yow la fa jëmal soo ko nangoog bu ko nanguwul fu mu jëm yaa ko moom ndax yaa fi waajuram muntu am ku la ëpp jéemu ko ndax bu ko namoon am yàlla du la indi da koy jiital toxtal la ci kon nangu na ko waaye li la dal moo dal jàmbaar ji moo tax ku jóg ne seet si ko waaw nee na moom mi aw wujj nga wujj la waaw day wax ni wujj bonul nee na wujj bonul wujj yi itam bonul wujj la bon rek a bon Seex Maysa nee na wujj bonul soxna yi sëñ bi nee na wujj bonul wujje bonul wujj la bon a bon waaw wujj rek a baax fi ne biir kër gii ñu jëm dañuy wujj am na ñoo xam ne bu Cheikh Abdou Ciss mi daanee ña nga waaj neex Cheikh Abdou Ciss xam nga Ndakaaru nga xëyee nee li feeñ ci laltu gu xool ko nee na fépp suuf yi bariwul ndax Cheikh Abdou Ciss suuf si bari na waaw nee li fépp yooyu na sëñ Fallu nga téye sa baaraam li muy bari noflaay ba ñu dikk ëllëg bu nu waxoon ni nu bu ni woon bis bu nekk wenn fepp ci suuf si doyoon na weer wu nekk wenn fepp ren ba déwén wenn fepp waaye nag bu suuf si jeexee ngeen tàbbi sawara kon sawara leen jëm de waaye kañ lay jeex nee xool ko rek ba xam ndax Ndakaaru gu ngeen bàyyi ko amul suuf ak Louga ak Ndar xoolal fii ak Ndakaaru li fi ne ci suuf buñ ko bëggoon a jël par wenn fepp ren ba déwén waaw du jeex de du génn fi ñu toog nee am na mbooloo moo xam nag muy waa mala ullax laa nga xam ne ban wàccoon ñoom bu ko nekk teggee wenn fepp ci suuf ñenn ña dañuy sigg ñoom taxaw nga xam ne suuf daju leen boobu buur te bind loolu binduñu ku mën a xeex ak ñoom nee xam nga waxunu bari ga waaye dund ba nekk ndax fii ak Ndakaaru fii ak Amérique li fi nekk ci ay manding nga xam ne fii ñu fii dund booba nag mën na leen ëpp nu raw loola nee na kenn ci ñoom ëppe doomu aadama nag ni nga ëppee sànqaleñ rek nga xam ne sànqaleñ wi soo ko jógee mu nuur boo teflee ci kaw mu lab mënulu la dara kon nag ka diggee ñun Cheikh Abdou Ciss nee na ñëpp nangu nan ni la mu diggee am na te dinañ ci dem soo see gor daal luñ ko def ci daaru duniyaa mii lu mu metti metti war na ko mën a muñ ngir jëmmi suñu borom ji ca muñ bis booba rek kon Cheikh Abdou Ciss nee na nit ku baax lam tàmm mu jikko njig laayam la koy def jug gi ngeen jug ànd ñëw sukk fii fi kanamam ànd ak njaboot gi nga xam ni li ko dal ci ñii mu àndal ci ginnaawam dal kilifaam moom rek moo la dal Cheikh Abdou Ciss ñoom day ñoonu tee lekk ba regg ñooñu tee naa nit ba màndi mënuñoo nelaw ndax ñoom ndax gëmunu nu dañoo gisatul kan yaakaaroon ñu fab ñu teg ñu ci seen kanam nee loolu rek la ñuy xoole maam lamp bàyyi nga ne toog nee loolu rek la ñuy xool ci Cheikh Moustapha mii nee ñu bëgg nag ñoom kon nen jéem a gore nag ñoom itam ba seen nopp doo ci dégg mukk maam lamp wala sa bët bii nga gis ci lu dëppoowul ak kookee nga àndaloon ba gisatoo ko nga fab kii teg ci sa kanam nee loolu rek lay daw moom Cheikh Moustapha nee nga xam da ngay bëgg rek duñ dégg dara luñ daawul dégg te loolu di ab safaan buñ gis dara luñ daawul gis te muy ab safaan loolu Cheikh Abdou Ciss loolu metti na de metti na lool waaye nag moom nee xam nga yen bii nga yenu faal suñu borom moo la ko yen moo ko yen it mboolem jëwriñ yi mel ni yow yenub suñu borom nag
dafa bokkul ak yenub jaam bi sa moromam jaam moom bu la yenee ba nga diis gann ne ay goro ndeysaan nag ay moom da yërëm naa ko ci yéen bi dara mënut tax mu woyof lu dul rek fab yéen ba rek yenni la képp rek mooy tax mu woyof ci yow yenub yàlla suñu borom nag Seex Maysa nu yërmaande ñu baax ñi toll yéen ba woyof noonu ci sa kaw kon nag ginnaaw ñu baax ñëpp faal yërëm nan la loolu da moo woyofal sa yéen bii nga yenu yoon wi nag moo baaxoo yoon wi du deltu ginnaaw mukk Cheikh Abdou Aziz kanam rek la yoon wi jëm ku mu neex nag ak ku mu naqari sëñ Fallu kanam rek la yoon wi jëm moo tax ñun nag nee na moog sëñ Fallu mii ak ñu mel ni moom ak man mii di wax kàddu yi sama kilifa ne ci sama kanam te ma nga fab lu rëy nag ñëw jox ko ba noppi nag ni ko ba noppi ni mbooloo mi moo ko def moom sëñ ba nee loolu ci doomu aadama yi rek la yem fab lu rëy jox sa kilifa wuri ni sa kilifaa ko joxe loolu nee ci doomu aadama yi la yem ci ñun jaam ñi rek juddul tey de waaye bu la kenn gën rek fal nag yaa ngay dem rek nag yaa ngay dugg rek nag yaa ngay dem de nag yaa ngay dem rek lay yoon wi dëgg la sëñ Ablaye nag yaa ngay dugg de waaw maa ngi woon sarax bi xool waaw léegi mi ngi woon ci sarax bi rek li nga ŋàbba tax nag muy indi sarax ci li nga yor moo amul moroom moo tax mu tàmbalee ci sarax ak yow ba ñu egsi yow ci lii nga yor tey nag bis mujj ba nee na bis bu mujj ba ñetti ker ñoo fa am genn ker ga ñu baax ñëpp maase nañ ci ni ñu baax ñëpp maase nañ ci ni ña koy keroo bokk na ca ña daan sàkk sarax ak ñeneen nag waaye nee ak ñeneen nag waaye ker gu njëkk moom ñoo ñaa cay ne bu ko defee joxe kati addiya bu ko defee nag joxe kati addiya ya nag ànd ak sëriñ bi ñoom duñ fekke naajoo xam am ker nee xam nga am ker Cheikh Abdou Aziz goo seeloo naaj wi neex na waaye bul dem ci naaj wi rek loolu gën a gaaw nee lu nekk rek lu ne ab jaam di def li jaam bi def lu ci nekk am na luñ ci dëële ni boo ko defee am nangam ak nangam ba mu des addiya addiya ji nga yor Cheikh Abdou Aziz sëriñ bi lim na sax ni yi nga xam ni ku joxe addiya am ko waaye fa mujj nag moo rëy nee benn addiya bokk na ci des na ko ful ba muy fukki junni yoon ak ñaar benn bu nekk nee xam nga joxe wenn nag ne nag wi di dugg yi dem am fukki junni nag ak ñaar loolu murit yi koo gis mu naan damay sàmmi nee na ferul delul baax bay fer iji ndax wenn nag junni nag dong doy na ci ak pay wenn nag ñaari junni nag doy na ci ak pay néew na sàmm boo xam ne nag sàmm na téeméeri at te amul junni nag yow yor wenn nag dong nag loolu kenn mësu koo dégg moo tax ku baax ku ne su fekkee ku fa nga ne ku baax nga fa ku baax nga fa ku baax nga fa waaw day ñaari baati wolof yu jigéen waaw ku baax nga fa waxi sëñ Fallu Mbàkke ji yi muy wax ci wolof day wax ni ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy wax yooyu wolof maa ngi ko doog a dégg xam nga bu neexoon sëñ Fallu daan ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laay waxal wala wolof laa wala ay wolof laa koy wax nag ndax ay wolof ngeen yéen waaye ay wolof laa koy wax ndax ay wolof laa koy wax loolu daa taxaloo loolu sëñ Cheikh Maysa nee mooy baat bi ñu leen jox rek noo ngi nuyu sëriñ bi bu baax nag
di ko siyaare di ko wàcce wàccuwaayam di jaar ci moom di siyaare magam ju baax ji di sëriñam muy sëriñ Amdi Khady Fall mu Cheikh Sirif Assane Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall di ñaan sama borom yàlla gën ko fee yàggal te ak wér gunge ko waxoon naa ko keroog ba nu jàkkaarloo ni ko murit yëpp la yéene sa jataay bi noo ngi koy siyaar bu baax magam ju baax ji jiitu ji muy sëriñ Amdi Khady Fall sëriñ Amdi Modou Mbenda sama borom yàlla gërëm ay jëfam ndax i tamit liggéey bii da koo wéyaloon dafa am ñaar yoo xamante ne rek moom laa bëgg a leeral jox si Moustapha mi mu jébbale liggéey bi keroog ba Ablaye Wade Alaaji Baara Mbàkkeem sëñ Fallu di ko seet si ca Ndakaaru ba sëñ bi nekkee foofa ba guddi jot ci la sëriñ bi dem di siyaare sëñ Cheikh jëm mun ko damaa bëgg sërif mu ni ko Fall mun ko damaa bëgg nga may indil ab ceeb weeru koor gi yow ceeb laa la ci liggéeyloo daal di koy waxub lim ni ko ñaari tonni ceeb laa bëgg nga indil ma ko sëñ bi di ko indi ba noppi koo gis yàlla na yàlla fayal nu ko sëñ bi ñëw fii ci sëñ Amdi Fall mu sëriñ Modou Mbenda keroog ma wax lii ma wax daal ni ko sëñ Abdou Aziz mii de moo toog jataay bu baayam waaye way juróom bu baax wa de sëñ Cheikh jëmb da koo joxoon ndigalu muy indi ab ceeb ceeb boobu nag tey yaa fi nekkal maam Cheikh Rafal bu la neexee ñuy wëy di indi ab ceeb bu la neexul nga wax ni li nga bëgg nu la koy indil sëñ Amdi daal ni na ngeen indi ab ceeb te day see ngërëm maam Cheikh Rafal ma teg ci ni ko bis bi nga xamante ni de moom la Sërif Abdourahmane doon def ci fanweeri at ak ñeent moo koy defal boppam muy bis ba sunu maam Cheikh Rafal daje woon ak Cheikhul Khadim muy ñaar fukki fan ci weeru koor noo ngi koy def waaye bu la neexee Fall nu wéyelu ko bu la neexul ab tib du fa tege mu ni na wéy keroog ba sëriñ bi jógee nuy siyaare sëñ Amdi Khady Fall yàlla na fi sa borom yàlla gën ko fee yàggal te may ko wér keroog man mii maa wax dama ko ni Fall kat ceeb ba nga xamante ni sëñ Cheikh jëmba ko digaloon Sërif Abdourahmane sëñ Amdi Modou Mbenda wéyal ko tey ji yaay maam Cheikh Rafal bu la neexee nu wéyal ko bu la neexul nu bàyyi ko def li nga bëgg mu ni tekk di xool sëriñ bi di ma xool ba ab diir mu ni na ngeen ko wéyale te daje cee ngërëmul Cheikh Ibra ceeb boobu nag Fall moom lañu indi tey fekk sëñ Lamp mii ak sëñ Alaaji mii ak Baye Moustapha mii kon Fall Sërif Abdoul Aziz mii addiya jooju la indi woon tey boole kook laaj ndigal nag ci ñaar fukki fan weeru koor bëgg bu addiya ji neexee sëriñ bi te xolam sedd ca lim ci fas moom mooy sëñ Amdi Khady yàgg fi bay kéemaan ci kër maam Cheikh Rafal waaye bay kéemaan ci lislaam bi yëpp ñun si am di yàggam gi jaaxal na ñëpp waaye jamono bu nekk nag mu ànd ak wér waaye ndigal la mu doon laaj nag ba tey mi ngi koy laaj mooy ñaar fukki fan ci weeru koor mi ngi sàkku di déglu sëriñ bi lu mu ko ci wax bu neexee sëriñ ba ñu war koo wéyal nag bëgg na ren koo xamante ni day jóge ci kër gi ñëw ñu koy xoolee Cheikh Ibra di ko xoolee Cheikh Sirif Assane di ko xoolee Sëñ Amdi Khady ndax mu sagal nu taaral bis ba ca jamono bu mu ca mën a ñëwee loolu laaj doon wax di jox Sëñ Moustapha mu yeggale kàddu ñu waxee njaboot gi àndandoo sukk fii fi sa kanam fekk la nga sukk sa kanamu kilifa yii ndigal ma boole ñoom danoo bëgg seenu doxe rafet moo tax ñuy jéem a jaar ci bunt bi ndax jaar ci fenêtre jaar ci bunt mënees na laa jaawale ku jël kat ba tànk bu fa xoj mën na caa am moo waral ñu daan jaar fa Sëñ Moustapha bi ñëwee doon jaar fa moom yëpp na leen dàgg na leen wax naa ñoom ñëw teg ci loxo sëñ bi rek a ci des sëñ Ngañ mii nag li sabab jataay bii ak loolu ñu tudd muy wàllub ceeb bi wax na ko dama bëgg nangam ci weer wi Cheikh Abdou Aziz loolu ko sëñ see jëm waxoon mu ànd ko moom fukki at ak juróom mu dem ñëpp def mu def ko rambuti sëñ Amdi Modou Mbenda jox ko ñetti at mu dem nit ñi ñëpp def sëñ Abdou Aziz defaat ko rambuti fa ñëpp wuti muy Sërif Naar Kawsara ñu jox ko boppam laaj ko ndigal mënu ko wéyalal ci loolu yaakaar naa ñi mu ko wax bari na lu waay nekkoon na wéy bu dara laal suuf xanaa yokk kay la bëgg ba mu jotee ndigal nag yokku na ko ceeb baa ngi ni cootee loolu la ma Cheikh Moussa ni ma àndal ak moom dem foofu sama waajur yee ak sama rakk yee kàddu yii ak jëf jii nga tegal ma ko ci loxo sëñ bi ñaanal ko ndax yéen bu diis la waaye yéen suñu borom nag Cheikh Moustapha nee na toppul diisaay bi li mu topp mooy yërmande gaa yu baax ñi
nu la gaañu baax ñi gën a yërëme rek yéen bi gën a woyof noonu sa kaw mi ngi sàkku ndimbal ak yërmande ak i xiwal ak gën a jekku ndigal li ba leen bii ko woo mi batale fa mu ko bëgg a yóbbu mu ànd na njaboot gépp yóbbu ko fa rakkam yaa ngi nii sëñ Fallou ngi ne toog jëwriñam yaa ngi nii Cheikh Maysa yi nii moog sëñ Ngañ mii ak mboolem murit yi xëj ñu fi am na ñoo xam ne nga fee ci oto ya jëf ji nag jubluñ ci weer ko waaye ñaari tonnes lañ ko waxoon ca kër sëñ see jëmb lee ci oto yi 9 tonnes la yu teg juróomi saako Baye Moustapha ku yukkul da ngaa wàññi gis nga waa ji yàlla jox yéen bi tey fi ne man bu ma téewul damay maam du sama sago koo seen mi nga doon entraîné di waajal di ñaan yàlla sunu borom mu bàyyi ko fi ba murid yi fay ko bor ku liggéey sëñ Tuubaa murid yi la war a fay ci sëñ am di xarit daal liggéey sëñ Tuubaa ñëpp a liggéey sëñ Tuubaa waaye def na loo xam ne murid yëpp la ko lebal ñëpp doon ñaan yàlla sunu borom ñëpp yàgg fi waaye sunu borom teg ko fi ban teg ko ci toogu bi fay ko toog na ci toogu bi ni sëñ Ngañ mi waxe li ñuy ñaan ci ñëpp di ko ñaan mu ji saatu yoon wi na ci sëñ Amdi Khady Fall mi bokk na doon kéemtaan ci yoon wi ci fan wu yokk wu ànd ko wér cam am jàmm na ko sa borom defal ca defal ko ñu ko wër ñëpp waaye ñëpp a nga wàjj ñëw ci moom mii yàgg ak wér rek lañ koy ñaanal ci barkeb Cheikh Rahim Fall Cheikh Abdou Ciss liggéey baa ngoog mbooloo bi la ko joxoon jëf jaa ngoog la nga leen doon laaj ak ka taxaw nga leen koy laaj mi ngi nii jaajëf ji nag lu mu rëy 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 ku ci defu woon dara amoo ci dara waaye ku ci defoon dara dala la sam xel ca fitili sax laxasaay jëmewu ko fenn fulul fii rek kon réew mi ak bitim réew soppee ko wóolale akub taalibe bi ñëpp ci bokk yam lu ci waay deful doo ko ci am jërëjëf Fall na man nga yàgg lool ma jox kàddu gi Baye Moustapha lu ci sëñ bi teg mu teg ko ñun ñëpp ñu bokk dégg maam Cheikh Ibrahima Fall ba nga ànd ak ñoom sëñ Ngañ sëñ Amdi Khady Fall dey damay ubbil maam làmp mii kàddug sëriñ bi ni muy doxe mooy suñ doxin wii dañu lu waay yokkul yaa ko wàññi ndax ndogu yii ngeen di indi ab ceeb dey fukki ndab ak ñaar doo nga la woon ca maam Cheikh Ibrahima Fall muy togg fukki ndab ak ñaar maam Cheikh Ibrahima Fall bàyyi koo fi ñëpp di ko togg fukki ndab ak ñaar sëñ Moustapha Fall di ko togg fukki ndab ak ñaar sëriñ Momar Talla Fall di ko togg fukki ndab ak ñaar Sërif Assane Fall di ko togg fukki ndab ak ñaar 1954 ba 1974 di ñaar fukki at yu mag tag mu fabawaat li suñ am na xëy naa fabawaat ajjuma ju mujj ji ci 1974 la ko Sërif yokk ñaar fukki ndab ak ñeent ndogo yi yokkoo ci moom am di Khady Fall bi mu toogee la tàmbalee barkeeloo ca ndabi maam Cheikh Fall fukki ndab ak ñaar waaye benn ajjuma di ko yokk ba mu doon nangami téeméer lu waay yokkul yaa ko wàññi ko nag seen yokk gii na jëm kanam rek nu diglu maam Lamp maam Lamp nee na asalaamaaleykum wa rahmatullah ne sëriñ bi ñoo ngi lay siyaare bu baax te di la tatagal bu baax ci tànk yi te di la sant bu baax it nag te di la ci ñaanal ci ndigalul sëriñ Amdi Khady Fall nee ndax liggéey bi kat indi na boppam ndax ñii nga àndal ñëw ak njaboot gi yokk ko tamit ba ku ne xam ne yokku na mooy bëggug boroom kon nag jërëjëf Fall mbooloo mi nga àndal daal li nga indi gis nañu ko nun ñii nga fi fekkit nun nekkal fi sëriñ bi gis nañu ko kon sëriñ bi gis na ko kon mi ngi ñaan ci barkeb liggéey bi weer wii nuy dugg yéene ji nga ëmb te bëgg ko yal na ko ci yàlla def la ko sa njort barke magam yooyee ak moom mii nag di sàkku nag ñu ñaanal ko bu baax foofee magam yooyee nekkan foofu rek la bëgg a tegub tànkam yokk yoon wi yokk daraja yi di leen ñaanal bu baax
te lépp loo xam sumban nañu ko sa borom jàppale ko ci ba mën ko àggale liggéey baa ngoog nag lii nga sàkkoon nag am nga ci ndigal na ngeen ko daan defee rek ndax moo wax ni lu fi waay yoroon te du ko doxal na ca wéy waaye wéy ga nag na ca gën a góorgóorlu ba lépp loo xam ni dëppoo naag borom yoon wi mu nekk ca nag koo xam ni bëggu ñu yeb ko te dara jaar ko ci yow looy def rek nañ ca xool loola bu baax ba nga xam ni kenn yeb yoon wi jaare ko ci yow jërëjëf Fall ñu sant ñaan bu baax nan wax amin nan taal te wax amin amin Fall amin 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 jërëjëf Fall